bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. bokk yi xadiis fukk ak benn. an abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha naka yàlla tayyibun aji teey la laa yaqbalu du nangu illaa tayyiba ndare aji teey. wa inna allaha naka yàlla amara digal na al mu'minina way gëm ñi bi maa ci la nga xam ne amara digal na bi ci moom al mursalina ñam yónni. fa qaala taala yaa ayyuha rusul yéen yonente yi kuloo lekk leen min at-tayyibaat ci way teey ya wa amalu te ngeen jëf saalihan jëf ju baax. wa qaala taala yaa ayyuha alladina yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu yàlla kuloo lekk leen min tayyibaati ma ci way teey la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañu leen ko. suma dakara topp mu tudd ar rajul waay yu tiilu kook day yàggal as safara tukki ba. ashxasa ku aji fagg axbara ku aji fandooñ ya muddu day tàllal ya day yaari loxoom ila samaay jëm ko asamaan naa yaa rabbi yow sama borom yaa rabbi yow sama borom. wa mataamuhu te ak lekkam xaraamun aji xaraam la wa mashrabuhu te ak naanam xaraamun aji xaraam la wa xusiya te aña leef ko daal bil xaraam ci lu xaraam kooku fa anna yustajaabu naka la defi nangoo ñaan loxoo ñeel ko. xadis bi mat naa jàpp lool. Abu Hurayra moo ne yonent bi daa waxoon ne sunu borom day buur bu sell bu tedd bu teey. looloo tax ay jaamam lu teey lu lew lu sell dong la leen di nangul. lu dul mel noonu rek du leen ko nangul ndax moom sell gi mu sell ak teey gi mu teey. looloo tax daan ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen xam ne sunu borom day li mu digal yonente yi ñuy jëfandikoo lew di lekk lu lew loolu la leen digal yéen ñi gëm yàlla it da ngeen ci yemoo képp ci ndigal loolu. ndax moo ne ci alxuraan yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha yéen yonente yi dee leen lekk lu lew te ngeen jëf lu baax. loolu mi ngi ci suratul mu'minuun laaya 51. boo demee nag ci suratul baqara laaya 172 da nga fekk yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum yéen ñi gëm yàlla na ngeen di lekk ci lu teey liñ leen di wërsëgal te mooy lu lew li na ngeen cey lekk. moo tax yonente bi ne sunu borom li mu digal yonente yi jiitu woon ak ñëpp ñuy lekk lu baax lu lew yéen ñi gëm yàlla noonu la leen ko digalee ngeen yem ci ndigal li képp ci ñaari laaya yooyee. dañuy wax ne nit ki lu muy lekk rek loolu lay jëf. bu dee lu lew lu baax lay lekk jëf ju baax da koy yomb moom lay jëf. bu dee lu araam lay dunde daanaka jëf ju araam rek ju bon lay jëf. gannaaw bu yonte ba xel yi ne daa jàll di waxtaane waaye joo xam ne foo ko fekk day tukki rek tukki ba day tax mu sonn lool. fagg mooy kawaram day cuqeeku ngir du ko jartu daanaka du am jotug jartu ko ndax tukki ba. fandooñu mooy boo xoolee yaram yi dafa pënd ngir tukki ba tey. an-Nawawi ni muy firi xadis bi mooy tukki ba sax ci anam yi jaamu yàlla la lu mel ne xaj ba siyaare yi nga xam ne ñu ko sopp moom daal ci wàllu topp yàlla la tukki bi muy sonn lool. foo ko gis nag ma ngay tàll ay loxoom naan sunu borom may ma nàngam di ñaan rek yàlla may ma nàngam yàlla dindal ma nàngam saafaral ma nàngam. yonent bi neen te fekk la muy añe la muy lekk lu araam la la muy naan lu araam la moom daal la muy dundal lépp daal lu araam la. yonent bi teg ci ne kooku naka la yàlla nangoo ñaanam daa dal xel de waaye war naa xam ne yàlla du nangu ñaanam. kon da nga dégg ci xadiis bii ne nit ki lu mu sonn rek ak jëf ji muy jëf lu mu nekk xeetu jaamu yàlla bu ca boolee dunde lu araam yàlla du nangu ak ñaanam. ba tey nag jëfe mi jëfit yàlla du ko nangu daal du nangu ay jëfam du nangu ay ñaanam. nu xam ne nag ba tey ñaan moom dañ koo fonk lool di ko def waaye
kii yonent bi tudd nii nga xam ne day dund li oraam ak ki nga xam ne day def ay bàkkaar ay mooy yàlla di ci sax te di ko tuub kooku yàlla man ñooñ ñaar yàlla mën na yéex a nangu seenu ñaan lool. ndax boo demee ca Shu'abul Ityaan bu imaamul Bayhaqi maa ngi fay wax ne Maalik ibnu Dinaar nee na waa Banu Israil dañoo mas a dem ca doj tàllal seen loxo di ñaan yàlla fekk boobu dañoo sonn rek am lu ñu bëgg suñu boroom xamal leen ne leen yéen a ngi tàllal seeni loxo di ma ñaan loxo yoo xam ne tuur ngeen ci deret ba tey lekk ci lu araam ba tey yéen yaakaar ne danaa nangu sunu ñaan li ngeen def lépp da ngeen may gën a sore rek waaye duma leen nangul dara duma leen may dara loolu mu ngi ci Shu'abul Ityaan bu ak li sëriñ bi doon wax te mu dëppook xadiis boobee loolu da nga ci digg loolu sëriñ bi daan wax ne di leen bari lu ngeen ñaan te ñaan gi gën mooy ñaan gi gën te gën a gaaw mooy ñu ñaane yàlla ci làmmiñ wu ñu ko moyewut loolu nag mooy sa bokkum julli ñaanal la rek xam nga bu fekkee kenn dalaa ñaanal na la yàlla ci làmmiñ boo xam ne moom mi nga ñaanal moyewut ci yàlla yow ko yaa ci mooy yàlla waaye moom mi nga ñaanal moyewut ci sa làmmiñ bi yàlla da nga ci dégg na kon ki nga xam ne ci boppam moom mooy yàlla aw làmmiñam yàlla mën naa yéex a nangu ak ñaanam loolu ab xadis la dëppool yonent bi wax loolu ba tey ne ñaan gi gën te gën a gaaw mooy ñu ñaane yàlla ci làmmiñ wuñu ko moyewut safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne moom day jaamu yàlla di rafetal jaamu ga tey moyu ay tereem wala bu jàddee rek daal di gaaw tub rëccu kooku moom ak ñaanam day gaaw a nangu lool ndax suñu borom mu wax ci alxuraan ne ñaan leen ma may leen yonent wax ba tàyyi ne yàlla moom boo ko ñaanee rek mu may la waaye nag kami may nag day fekk nag mu mel noonu nangoo jaamu yàlla bu baax nangoo jëfe ay ndigalam nangoo moyu ay tereem sëriñ bi nee na woon ca boo demee ci majmuha bi Sëriñ Abdullah dajale woon danga ci fekk wax ji mu ne jaam bi nga xam ne topp yàlla di moyu ay tereem dana àgg ci bu ne suñu borom damaa bëgg nangam rek yàlla ne ko jëlal jox naa la ko mu ne yàlla damaa ragal nangam suñu borom ne ko bul ragal mucc nga ndax maa la musal ci lépp sëriñ bi ne loolee mu bëgg bu fekkee daa dëppoo lu ko yàlla tànnal suñu borom da koy jox ca saasa rek mu jeex su fekkee dëppwut ak la gën ci moom wala dëppwut ak la ko yàlla tànnal suñu borom da koy wecceel ak leneen lu gën ca moom kon ki nga xam ne day topp yàlla ak ñaanam moom noonu lay gaawee nangu day dem ba déggu boromam ba lu mu wax rek ba lu mu bëgg rek yàlla dar ko koy defal